Fatou yoon mu ngi liggéey Fatou yóbbuwuma la te bu leen ma tooñ du ma ñàkk ngeen may indil beneen problème man yàlla laa doyloo seex bi ma koy jur kenn fekkuma ci ku dul yàlla toujours muy nekk 2 ans ci man pour man day nàmp ba ni mu toll nii sut ma duma koy xool damay defee ne liir la ci man kon duma dem ba yàlla soxla ko ci mani domaine bii seex mënoon na fee nekk ñu xabtal ko mu jam nit ñu yóbbu ko ca kaso bee may va et vient te bu boobaa lay gën a metti jël nañ ruwam ci da doon wuti doxuwul tànk caaxaan defiwul woon lu bon nax nañ ko ba rey nañ ko alhamdulilah yàlla na nekk këruk àjjanay fi yónnee la vidéo yi dafa am ay quelques jàngat nag yu ma ci daal di def par rapport ak bi yaayam defee interview di wax li nga xamante ne moom mooy naqaram ndax nag neexul ci xool ñu rey sa doom ba pare daal la ko yónnee jàngat bi ma ci jàngat nag dafa bokk ci réew mi jeunesse bi nañu def ndànk su ma nee nañu def ndànk mooy dañoo nekk ci ay moment yoo xamante ni wala dañoo nekk ci période yoo xamante ni arnaqueur yi dañu bari naxekat yi bari histoire bu mel ni dafa mës a dal sam benn copain boo xamante ni mi ngi nekkoon Libye Maroc la nekkoon mu jógee Maroc mu dem Libye bi mu jógee Maroc dem Libye sama xarit bi ñu kidnappé ko bi ko naari kidnappé moom santasuñ ko mais dañ ni ko da ngay xafe ba sa benn xarit ñëw su ñëwee yow dinañ la bàyyi nga dem ñibbi léegi xarit boobu noonu sama xarit boobu noonu woo kenn ci suñu xarit yi ni ko fii dafa am benn liggéey bu bees boo xamante ni ñu ngi ko fi liggéey macha allah maa ngi ci ay bonnes conditions yu baax xam nga wax dëgg fa yàlla condition la yoo xamante ne instant bi da ngeen liggéey di nga am xaalis xafeel nga ñëw xam nga sama xarit boobu noonu taqale ba dem fekk ko bi mu ko fekkee ñu jàpp ko léegi bi ñu ko jàppee moom mi nga xamante ni moom moo mujjee ñëw léegi moom lañ doon chantage ay waajuram chaque jour ñu woo waajuram ñu ko 200,000 ginnaaw suba ñu def appel vidéo wala léeg-léeg ñu jël téléphone bi di ko métital mu yuuxu ay waajuram di dégg xam nga léeg-léeg ñu jël benn vidéo boo xamante ne vidéo bu mett lay doon ñu yónnee ko ay waajuram pour ay waajuram yónnee xaalis mujj ko ñuy dema ba waajuro yi ñoom amatul lu ñu yónnee noonu la ñuy def noonu un jour daal la suñu borom def peut-être nit moom boo warul dee rek waroo dee xawma lu ñu doon def daal ba jékki-jékki ñoom ñaar ñëpp ñi nga xamante ne peut-être ay xarit lañ ñu rek ci camp boobu ñu nekkoon. léegi nag cas bi daf ma xaw a refléter lu mel noonu c'est-à-dire que maa ngi gis que du ma ni commentaire yi wala sax ñenn mais ñi ngi xaw a acharné wu ci maanaam peut-être xaritam bi nga xamante ni moom moo ko woo pour mu ñëw fa. mais dama ni man est-ce que muy xarit boobu ñuy woowee Bamba nekkul di subir la même conséquence que Cheikh mi ñu rey. damay laaj rek sama xalaat quoi parce que man du ma ni sax xarit am na quoi c'est-à-dire nit mën na doon sa xarit sax invité la ñu noonu la mais dafa am ci loo xamante ne boo ko jàngatee parce que yaay booy boo déggee nee na maa ngi ko mujjee dégg mardi bi ma ko envoyé mu def ñaari tere ba nii may wax ak yow mënatumaa jot Bamba. est-ce que nekkul Bamba gars yi dañ ko kidnappé bi ñu ko kidnappé ba pare moom tamit ñu ne ko bu fekkee bëgg ñu bàyyi la léegi xafeel ba woo kenn ci say xarit xafe ba mu ñëw fekk suñu léegi nag soo ñu fekk see nag yaa ngi comprendre bu ñu fekk see yow dinañ la bàyyi nga dem ñoom loolu lañ lay gëm lu début bi peut-être mu woo ki nga xamante ne moom mooy Cheikh di xaritam bi ni ko fii macha allah maa ngi ci ay bonnes conditions test bi nangam maa ngi jàll comme que ñoom ñaar ñëpp ay jours lañ bu ma juumul yaa ngi comprendre
peut-être test bi boo ñëwee dina baax c'est que c'est-à-dire comme wax loolu xafe ba convaincre Cheikh bi nga xamante ne moom la suñu borom yóbbu mu ñëw bi mu ñëwee gars yi mën nañ la gëm noonu dañ lay bàyyi mais duñ la baax léegi dañuy jàpp Cheikh di ko maltraité di santage ay waajuram di santage ay famille bu ñu demee ba nga xamante ne ñooñu noonu réunir leen ba mu jeex ñu jël kooku teg foofu jublu ci Cheikh ni Cheikh yow xafeel ba sa benn xarit ñëw yaa ngi comprendre bu ko defee yow tamit ñu daat lay bàyyi parce que ñoom noonu lañu doxalee seen life maam ñoom raay gi sax mën na bañ a doon intention bi mais tey bi dafay teel di la méttital say ay famille di yónnee ñoom xaalis bi moo leen di intéressé léegi bu ñu demee ba jëmmi jamono ba nga xamante ne maam yow xam nañ yow sa famille mënatuñu ñu jëm la tegee à côté ci benn case xam nga daal di def nag yow xafee nag yow noo wooyee keneen mu ñëw xaw ma de maa ngi dégg sax yaa ji ne ray nañ ko ba yónnee ko ay photos léeg-léegi sax ñu jël ay vidéo yoo xamante ni dama ne nag Cheikh deewul waaye léeg-léegi ñu jël ay vidéo yoo xamante ni sax nit ku deew ñu yàgg la muur bopp bi xaw ko muur yónnee la ay photo ni la sa doom dee na léeg-léeg nag dañuy dee mais léeg-léeg ñu def noonu pour gën la tiital te fekk ni ñu ngi koy tëj fenn di ko maltraité wala ñu ngi koy tëj fenn di ko def di ko liggéeyloo ay travaux forcés xam nga mu fay dund lu metti moo tax damay ñaan état bi nga xamante ne moom mooy état Sénégal ndax dëkk bu ne sa doomi réew ma nga fa ñàkkul ne am nañ ay ambassade yu nekk Ghana ñàkkul ne ñoom ñu ngi ciy jox tànk jéego di wane di jéem a leeral mbir mi ndax lu mel nii bu jubee ci am réew mën naa yee fitna buñ ci teel te waxtaanee ndax tey kenn ci ay doomu meer bi mënoon na mer mettitu loolu romb benn gën a affaire bi xaw a kii te fekk na mën na bañ a demee noonu moo tax jàpp naa ni yoon moom wax dëgg fa xarañ na xarañ goo xamante ni lu mu bëgg a leeral bu soobee suñu borom incha allah dina ko leeral mais jeune bi nga xamante ne moom laay ñaax mooy jeune bi nga xamante ne dafa nekk ci yoon nekk ci carrière am nit bu la messager wala mu woo la ni la diw de man maa ngi ci sama sous région pays bëgguma tudd benn tur waaye maa ngi ci réewum sàngam maa ngi ci ay conditions parce que da leen di jaral ki lay woo ñu def ko ci ay conditions yu baax nga koy jot ay vocal di ko jot téléphone waaye léeg-léeg sax ñu tegal ko lekk bu neex pour mu falaam la ko pour la mën a convaincre yow ba nga xamante ni yow mi woo pour nga mën a ñëw parce que ñoom dañuy am beneen cible boo xamante ne nag keneen ñëw faire le tout bu fekk si leen pour que ñu mën la kidnapper moo tax waru ñu la woo rek nga jóg déedéet ndaw war na yeewu goo xamante àdduna nag suñu borom dafa doy waar àdduna dafa doy waar te suñu borom nag fu mu ni nit fa lay deewee boo juddee Ndakaaru war a deewee maa yombe dañ fa dem waaye dafa am si loo xamante ne léegi-léegi faaw ngay xaw a xalaat mu ñëwaat ci jeunesse bi mooy peut-être ñi nga xamante ne peut-être ñi ngi génn te génn gi ñuy génn du leer seen ay bët mooy diw woo na la ma ne maa ngi ci dëkkub sàngam dëkk bi de tubaarkàlla est-ce que doo jéem a ñëw xam nga parce que maa ngi fi am lu baax nga takk say bagage tàggu say waajur yaakaar ni fala déedéet mais xalaatal amul sax ñoo doon fawandoo sama xarit la yéene na ma moom moomu nga naan yéene na ma mën naa mi ngi subir lu metti loo xamante ni peut-être yow nga yëg ko ak nga ñàkk bañ a yëg mooy yow nga ñëw parce que xam nga nit bu tollee ci su sonn ñu ni ko woowal koo mënta doon bu mënoon woo rakam mu ñëw sax pour ñu bàyyi ko sax da koy def parce que sonn na sonn goo xamante ni peut-être moom du gis duru pour ñu bàyyi ko moo tax nañuy xoolaat jugin bi moo tax bu ñuy tëb rek ni acca fala dañ fa war a dem ki gaañu nag wax dëgg fa yàlla ñëpp a ngi koy mettitlu ndax doon ndaw
am benn affaire boo bëgg mu jaral la nga paas ci dox ci ay jéego dem fekk ji ko wala nga uti ji ko waaye suñ borom ni la déedéet doo ko amee foofu mais man li may ñaan mooy que kooku nga xamante ni jàpp nañ ni moom mooy ki nga xamante ni yóbbu na Seex muy Bamba balaa ma naan na yoon def liggéeyam no jéem a xam ci moom yan état la nekk parce que nag moom bu deewul sax mën na di subir lu raw sax di Seex doon subir ba tax mu faatu moo tax tamit bu leen jàpp ni moom intention peut-être mooy mu jëloon Seex indi ko ngir jaay ko wala ngir tay la ko ndax gars yi dañoo doon ay nit yoo xamante ni yow pour ñu jaar ci yow il faut que ñu xool ki la gën a jege ñu jaaree fa àdduna bi doy na waar léegi àndandoo doy na waar waaye nit ku nekk nag yaay dox ak sa mentalité bopp ndax ki nga xamante ni moom mooy Seex ñu rey ko foofu amaana li taxoon mu dem fa bëgg-bëggam la waaye peut-être suñu borom daf ko tuddee woon ni ko di nga fa dem dafa ngay faatoo waaye su ko xamoon du fa dem ak loo ko mën doon jox bu xamoon ne bu fa demee dafay faatu du yàgg waaye waajuram bii tamit xam nga ni mos bu yëgoon ni kii bu demee faatu foofu noonu du fa dem waaye li lay woon ni yaay dafa bëgg doom ginnaaw bi ñu ko laajee 500 000 ak fu mu ko mën a lijjanti ne ko pour doomam réussir ci loolu muy def ndax jàpp ne bu màggee peut-être dina ko teral kon ñu ngi ñaan suñu borom justice wala sax du ma ne justice waaye dama naan état dimbali ñu ci suñu jeunesse bi dimbali ñu ci ñii di génn ndax ñun réewu teraanga la ñu xamee duñ def dara lu ñaaw waaye léeg-léegi gars yi dañuy dund lu metti ci suuf dëkk yi suñu suufu dëkk yi waaw léeg-léeg ñu dund lu metti léeg-léeg ñu rey suñu ay doomu sénégalais après ñëw ñu denc suñu koor na sa xel ko mu jeex te loolu warul yemee foofu waaw war na am suivi waaw parce que waxuma la sax yaay ja waaye yow mi nga xamante ni sénégalais la mu doon sénégalais rek daf lay daal di metti ndax lii ku ko dégg ku ne metti na la waaye dañuy bàyyiwaat xel bu baax dañuy gën a xoolaat dañuy gën a góorgóorlu ah ki nga xamante ni nag peut-être suñu borom jël na ba kanam ndax nag nee naa la gars yi doon nañ waat doy waat goo xamante ni sax mën nañu yor fenn photo ku dee rek photo la yónnee la ne sa doom rey nañ ko te fekk sa doom peut-être ma nga ca ab néeg bu ñu tëj mooy dund lu metti bu lekkee balaa muy lekkaat yàlla xam peut-être sax mën na def noonu ba yàlla jaaree fa jël si bakkan waaye ñu ngi koy ñaanal suñu borom xale ko àjjana firdawsi wax dëgg fa yàlla ndax affaire la boo xamante ni metti na trop te neexul kenn waaye tamit kooku nga xamante ne peut-être moo fa yóbbu li may ñaan mooy moom tamit nañu ko xool gi mooy mën na sax di dund lu gën a pur li ki faat di dund ci sama xalaat bu gàtt boobu waaye tamit bu fekkee dund ko mi ngi ci jàmm bu fekkee bakkanam la toppoon ba tax kii nii ñu def ko lii ah yoon moom kenn du ko defal liggéeyam ndax yoon moom de yàlla baax na ba dañ ñu yoon kon nañu gën a bàyyiwaat xel bu baax nañu gën a góorgóorluwaat nañu gën a jàmmat yàlla si suñu bopp xam nga gën a bëggante gën a jàppante di leen jox nag di daje beneen incha allah ak yeneen waxtaan jërë ngeen jëf merci beaucoup jaajëf. mbégte kër gi di garab goo xamante ne dafay faj gaaw a daanu ak impuissance sexuelle di garab goo xamante ne dafa baax loolu ci néew kattan garab la gu baax loolu ci impuissance sexuelle ba pare nag li ci gën a neex mooy gàncax lañ ko daal defee fii ci biir réewum Sénégal
ñu saytu ko ci ay laboratoire yu baax da nga koy jël te amul benn effet secondaire. bul na nag fii ci biir réewum Sénégal ak bitim réew ci numéro boobee ñu leen di officiel di 76 922 90 90. mbégte kër gi daal benn borom kër jaaxleetul ci biir néegu sëyam.